Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mane ni ni di len ziar di len ndokal bi web gëdd bi di len ñaan ñeen abonné ci school affaire ñu fënd doon ginaaw lolu ñu dik and ak ñeen ko ñu ko baxal ci ñaan la serigne sahib tay fukki lu guddii ak ñent serigne sahib ñu la ku ci jullu juroom ñetti rakka rakka bu gëne mu jang ci juroom ñaari isa ja nasrullahi ginaa fatiha serigne sahib neena guddik fukkel ak ñent ku ci jullu juroom ñetti rakka bu ci ne fatiha ak isa ja juroom ñaari yo melna ni ko saraxe jooni dinar gorer jooni jam lel jooni ñu xif ta des na nangu ak jullem ak koram ta des na ko musal ci ay aduna ak ay alakhirah ta bu bispe ci ba da lañ ko ramlo lim bu ko sopp ci ay nit ño xamene safara yoyu na len te kenn du hisab ñu patli nafliki juroom ñetti rakka bu di ne fatiha ak isa ja ak juroom ñaari yo assalamu alaykum wa rahmatullahi